gaynde donc bari na lu ñu war a mën a wax ci gaynde mais dañuy dem ci xëy na ci yenn affaires yi pour mën a xëy na guider yenn nit ñi quoi dama bëgg a wax ni gaynde daanaka soxorul mais gaynde dafa ragallu xam nga diggante ragallu ak soxor dafa wuute parce que gaynde boo ko xool dafa am daraja dafa am lu ñuy wax prestance dafa imposant c'est-à-dire bu la xoolee da ngay sëgg ndax daanaka sax pour xool ko bët ak bët dafa jafe ak karaw gi mu sëq moo tax ñenn ñi naan dañ ko defaree ci xawma lan ci daraja wala ci doole malaaka lañ ko defaree ndax tellement ni mu ragalloo loolu nag moo war a tax nit ñi jàpp ni gaynde mënul soxor ndax boo jëlee force de frappe bi bu dóoree mën na peser entre 400 ba 900 kilos léegi jàppal loolu nga xool ko ni mu ragalloo taxawaayam ni mu ragalloo gis nga bu soxoroon maanaam mooy dàq daw li muy dàq imaginons dañu xalaat gaynde bu dàqoon daw kéwal mais kéwal dootul amati ci àdduna nañ jël exemple bi ci nit ñi tey ji ñiy jiite àdduna ñu tuuti lañu Ban Ki-moon Hollande Obama bon dinañ wax Macky d'accord mais ci tubaab dañuy wax c'est l'exception qui confirme la règle n'est-ce pas léegi nañ jël par exemple tey jii Sénégal ay nit yu toll ne suñu mbër yi doole bi ñu am taxawaay bi ñu am jëmm bi ñu am car macha allah bu seen xel toll woon noonu kon fépp fu ñu ne waaw ñëpp waaw la ñuy wax nañ jàpp par exemple suñu mbër yi ak doole taxawaay bi ñu am tey jii bu seen xel ak seen njàng toll woon foofu fu ñu taxaw ne votel ma président laa bëgg a doon ñëpp votel leen ndax boo ragalul xel bi ragal jëmm ji gaynde nag mu tey loolu moo tax nit ñu bari naan yàlla du mayee lépp kon gaynde ba ko yàlla mayee taxawaay ak jëmm ba ak lépp nga xam te ne daa ragalu yàlla mënu ko may tamit vitesse ak mu soxor sinon kon bu ko boole woon yooyu yëpp kon mën naa ne àdduna bi dara dootu fi dundati donc loolu dañ ko war a jàpp ni gaynde mënul soxor alors am na 4 façons yu muy yuuxoo bu njëkk bi ronronnement lañ koy wax mooy bu kontaanee deuxièmement bi moom la ñuy wax grognement bu amee envie d'attaquer comme bu meree troisièmement moom la ñuy wax feulement daanaka ñuy dugg ci parc bi yëpp moom la ñuy dégg dafa am doole ba nga xamante ni ñu bari dañuy jàpp ni loolu mooy xiiru gaynde waaye loolu du xiiru gaynde mu ngi xiiru buy marquer son territoire c'est-à-dire buy délimiter naan fii ak fii maa ko moom te loolu mën na toll ci 300 ba 400 kilomètres carrés te xiiru bi di nga ko dégg boo tolloo distance am ak 18 kilomètres ba 18 kilomètres di nga ko dégg bu gaynde xiiroo kon boog xiiru gaynde neexu te dégg te yombu te dégg dina ko def buy marqué territoire am ànd ak njabootam dégg naan fii ak fii ak fii maa ko moom su boobaa mu xiiru te boo déggoo xiiru bi mooy foofu nga toll maa ko moom jóge fa. alors léegi pour résumer dañuy dem ci 3 façons yi nga xamante ni boo nekkee ci àll dafa am 4 façons yoo xamante ni moom nga war a comporter woo boo déggee ni fii am na gaynde wala nga gis gaynde premièrement boo ko gisee premièrement bu tàngee bul jege garab yu ngande yi ndax fa la ñuy nekk di noppalu deuxièmement boo ko gisee même à 2 mètres boo garder sa sang-froid lii ñi nekk ci àll bi mën nañ ma témoigner te surtout ay booru ñokk la ko baax boo ko gisee même à 2 mètres boo garder sa sang-froid nga jaar ndànk ci kanamam bañ a affronter regardam ci kanamam laa parce que boo jaaree ci gannaawam day sentir ni da nga ko bëgg a attaquer wala yaa ngi koy menacer mais nga jaar ci kanamam mën na la bañ a jege mën na la bañ a xool mën na la bañ a laal. léegi nag troisièmement bi mooy boo ko gisee mu tëdd wala mu taxaw mu jël geen gi di ko dóor ci suuf xoolal garab boo yéeg xamal ni mu ngi sa kaw.